Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. tey ñu ngi waxtaane histoire Abu Dujaanata turam di Simaak ibnu Xarsha mu bokk ci waa Ansaar bokk ci Banu Saida ci waa Xasraj. Abu Dujaana nag Yonent bi mu ngi ko mbokkale woon ak kii nga xam ne mooy Utbata ibnu Ghazwan. Abu Dujaana dund na ak Yonent bi fekkee na xare Badar ak xare Uhud. keroog ci xare Uhud moom la Yonent bi yëkkati woon ab jaasi teg ko ci loxom. lu jiitu Yonent bi di ko jox jaasi dafa laaj kan mooy téye jaasi gi def ci àq bi ci war. Abu Dujaana laaj Yonent bi lan mooy àq bi ci war. Yonent bi ne xanaa nga jël jaasi ji xeex ci ba yàlla may la ci ndam wala ba ñu faat la ci nga saxiit ci yoonu yàlla. ci na la Yonent bi indil man pare naa pour jox jaasi gi àqam. ndeysaan Yonent bi yëkkati jaasi ji yët ko moom Abu Dujaana ci bis boobu mu xaw a mel ni kuñ jàpp bu doon suñ jamono tey xaw a bàkku ci kanam Yonent bi. Yonent bi ne lii de lu ñu sib la ci lu dul lislaam waaye nag jamono ji ak fi ko Abi Dujaana defee nekkul lu ñu sib ndax ci lu yàlla gërëm la ko defee. noonu la Abu Dujaana ta daal di def ndeysaan ci xare Uhud nag ràññeeku woon na ci lool te amoon na ci it taxawaay bu am solo. te luy firndeel loolu mooy keroog bañ gaañee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi moo seede ni Abu Dujaana bokk na ci ñi nga xam ne keroog ba lu ñu bari ci jullit ñi dawee wane ginnaaw moom bokkul woon ci ñuy daw ndax Yonent bi nee na gis naa Abu Dujaana ci sama wet mu yor ak jaasin. kon moom ak ñàkk dawam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko seedeel moo ko saxalal ci bis boobu di xare Uhud. moom nag Abu Dujaana ndeysaan kaala gu xonk la daan kaala woo daanaka sax bokk na ci liñ ko doon ràññee ndax bariwut li nit ñi daan kaala woo kaala gu xonk ci jamono jooju waaye moom foo ko fekk rek kaala gu xonk lay kaala woo. moom Abu Dujaana bokk na ci njàmbaarteem keroog ca xare Xaybar moom moo rey kii nga xam ne mooy Xaaris ibnu Abi Zaynab di jàmbaar bu mag ci yahuudi. xare Xunayn tamit lu ëpp ci jullit ñi ba ñu wanee ginnaaw xaw a mel ni ñu arrière moom Abu Dujaana bokkoon na ci ñi taxaw ci wetu Yonent bi ànd ak Yonent bi ci xeex bi musul dellu ginnaaw. kon li nga ciy déggee mooy moom Abu Dujaana tamit jàmbaarteem foo ko natt rek weesu na ko. ndeysaan moom nag dund na ba ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moom Abu Dujaana nag ginnaaw ba Yonent bi delloo ci rafiqul aala amal na taxawaay yu am solo ci xilaafa Seydina Abu Bakr ni Siddiq. bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Seydina Abu Bakar ci jaysh bi nga xam ne moom la Xaalid jiite woon ñu war a xeex ak waa Yamaama di xurubu ridda ñoom Musaylima ak ñoom Rajjaal ñi nga xam ne ñoo murtatoon ci ginnaaw Yonent bi. muy xare bu metti lool nga xam ne ci lañu rey ñu bari ci ñu mokkaloon alquran waaye moom Abu Dujaana ndeysaan ci bis boobu dafa xeex ba ñu damm tànkam waaye ànd ak li ñuy damm tànk bi yëpp ndeysaan def koo takk daal di xuus ci biir xare bi nga xam ne xare bi metti woon na lool ci jullit ñi. am na benn tata boo xam ne lu ëpp ci ñu àndoon Musaylimatul Kazzab ci lañ làkkatu woon waaye Abu Dujaana dafa fexe ba dugg seen biir xeex ak ñoom ndeysaan ba bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo rey Musaylimatul Kazzab ci ñi nga xam ne participé nañ ci rey gi nga xam ne moom lañu rey Musaylimatul Kazzab nga xam ne ki ko jekkali mooy Wahshi. waaye ci bis boobu ndeysaan lañu faat moom Abu Dujaana tamit yem ak atum 12 maanaam 12 ci gàddaay gi. Abu Dujaana nag suñu borom jotoon na ko may benn doom bu tudd Xaalid. ndeyam moo nekkoon Aminatu bint Amr as-Sulamiya. kon kii lañ la indiloon tey di Abi Dujaana di Simaak ibn Xarsh. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.